bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. su ko defee rek ñu bëgg a ñëw nasiha ak mbokk jullit rek si mbir bu am solo muy wàllu asalaamu julli ñëw wax ci sarti julli, parce que dama mas a seetaan beneen laay ñuy laaj yenn ñooy laaj ci wàllu julli sarti julli wala faratay julli, waaye ñu bëri nag xamuñu ko nag. waaye si nit ki lépp looy def rek di si nekk si rek da nga ko war a xam si la mooy si farata la moo si sunna, xam la moo si sart yëpp da nga ko war a xam. kon su ko defee rek ba'da salaam qabla salaam soo jumee ci julli li nga xamante ne yàqu lépp da nga ko war a xam. kon su ko defee rek incha allah si loo leen bëgg a ñëw tey nag ñu bëgg a ñëw si sarti julli yi. tey ñu bëgg a ñëw rek incha allah si shurutul wujubiha, après suñu paree ñëw shurutul sihatiha, si yooyu yëpp doog a ñëw si farata yi sunna yi. waaye nag surut yi nag jàppal ne juróom la, shurutul wujubiha jàppal ne juróom la. juróom yi nag dina war si képp koo xamante ne matal na ko, waaye nag soo si manqué lee benn rek julli waratu la. waaw soo si manqué lee benn rek julli waratu la. kon bu dee góor la, su manqué lee benn si juróomi, il faut mu manqué lee si ñaar, mooy lan mooy mu manqué lee ñaari. waaye bu dee jigéen rek su manqué lee benn rek moom julli waru ko dina si ñëw incha allah. xam nga juróomi 4 la góor yi moom, waaye nag 5 yi jigéen ñoo ko moom, benn bi góor moomu ko. moo tax ma ne ku si manqué lee ñaar si góor boobaa julli waru la. waaye bu dee jigéen nag ku si manqué lee benn rek kon julli waratu la si jamono jooju. juróomi rek bal la, benn bi mooy da ngay doon jullit mooy al islaamu, ñaareelu mooy al aklu, ñetteelu mooy al buluuxu, ñeenteelu mooy duxulul waxtiha, juróomi bi mooy al naqaau min damil xaydi wa nifaas. ci lañ si ñëw mooy bi njëkk mooy al islaamu, da ngay doon jullit ba pare. al islaamu da ngay doon jullit. ñaare bi mooy al aklu, da ngay am xel, da ngay doon borom xel. kon képp koo xamante ne xel nekkul si moom rek kooku julli waru ko. kii moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ñii xalima bii di bind teggeeku na si ñoom. mooy lan? kii nga xamante ne dafa nekk xale ba muy majeur, ak kii nga xamante ne dafa feebar, mooy dof feebaru xel moo ko jàpp ba ni muy wéree, ak kii nga xamante ne dafay nelaw ba ni muy yeewoo. mu ne kooku xalima bii di bind baakaar yi kooku teggeeku na si moom jamono jooju. beneen bi mooy lan? ñetteel bi mooy al buluux, mooy da ngay doon majeur rek mooy kii nga xam ne dafa am 18 ans, wala ki nga xamante ne amul 18 ans waaye nag am na karaw poxata wala karaw naxa. wala su boobaa bu dee amul loolu yëpp, bu dee tëdd na di am lu yëg loo xam ne génne si moom rek, su boobaa kooku julli war na ko. ñeenteel bi mooy lan? mooy duxulul waxtiha, mooy dugg waxtu julli jot. waaw fokk nit ki balaa muy julli foofu la tey julli fokk waxtu bi jot. mooy lan? mooy takkusaan wala tisbaar balaa la koy julli 13h et quelque wala 14h noonu. waaye mënoo xaar ba 10h wala 11h ne damay julli takkusaan boobu daf fekk waxtu bi jotagul. su boobaa soo jullee amul julli waru la jamono jooju. julli farat takkusaan waru la. mooy ñeenteel bi. juróomeel bi mooy lan? mooy la 7-8 mooy al naqaau min damil xaydi wa nifaas, mooy la 7-8 si deretu mbërët ak deretu la nga xamante ne mooy gisin. kii nga xamante ne jigéen moom dafa gis baax fi demee ba 7, kooku julli war na ko. wala mu am doom deretu gisin ba dem ba 7-8 su ko defee kooku tamit julli war na ko tamit. su ko defee 5 yooyu juróom yooyu mooy yi nga xamante ne mooy shurutul wujubiha, shurutul wujub mooy shurutul wujubiha mooy al islaamu. kon ki nga xamante ne nekkul julli jamono jooju julli waru ko. waaw mooy al islaamu, ñaareel bi mooy al aklu, ñetteel bi mooy al buluux, ñeenteel bi mooy duxul waxtiha, juróomeel bi mooy al naqaaw min damil xaydi wa nifaas. incha allah su ñëwee dina ñëw ci xatiya, dina ñëw farata yi, sunna yi, ñëw ci yi di yàq julli ak ki nga xamante ne dafa julli ba jum si julli ba'da salaam qabla salaam yëpp dinañ si ñëw incha allah. kon su ko defee rek toppale ñu rek si képp koo xam ne bu nga xam si diine soo toppee incha allah dinañ la xamal. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.